Assalamu alaikum. Donc tay dañ ñëwoon séti jigéen yi nga xamanteni ñoy les braves dames de la commune de Dar es Salaam. Jigéen ñu am jom, jigéen ñoo xam dañ jëm ci walu entrepreneuriat, and ko soxna May Dieng mu nekk fii ci kërëm. Donc man nag en tant que adjoint au maire, mais également jiite ci walu commune bi lépp luy commission partenariat ak coopération décentralisée. Tay kon mën naa ne loolu moo ma indi fii, ndax biñ ko nekkee aussi tamit bayiwuñu, nekkuñu dañu taxaw rek ne dañuy seetaan déedéet. Duñ jàpp ne jigéen ñi ñun ñoo leen war a jàppale, ñu bépp opportunité buñ gis ci kaw war nañ leen fexe dajale, ñu def benn groupe pour mën a cee bénéficier. Moo tax bi code ngom bi initier formation yu mel nii, ñun dañoo fexe def le tout pour participer ci ñoom également, ñu fexe ñoom def seen participation ci des ñu complété ko pour ñu mën a véritablement am formation yooyu. Waaye de mel na ne biñ fa jugee formation yooyu nekk na mën naa ne lépp loo xamante ni jàngoon nañ ko fa tey tari nañ ko. Moom nga gis ci produit yu am solo yi, ay savon gommage, gis nga fi également madar yoo xamante ni sànq bi ñu raxasoo gis nga ni mu xobee. Gis nañ fi ay jus yoo xamante ni jus bisaab yoo xamante ni képp ku am cérémonie jus bisaab baa ngi nii, donc mu ngi nii sedd gu yëpp. Képp koo xamante ni am nga xew war nga ci mën a fàggandi, parce que lii ñun waatib li ñu am nii dañ ko war a promouvoir, li ñu am nii dañ ko war a préserver, parce que dëgg la ay boisson gazeuse yi ñuy jël man gëm naa ne lii moo ko gën, parce que c' est 100% naturel. Te ay jigéen ñoo ko defar ñuy taxaw. Kon yaakaar naa loolu itam dañuy ñaax rek autorité yi ñun nga xamante ne ñoo ci nekk jiitee ko si Massamba Mbagge. Tey mën naa ne comme ni ma ko waxee bu ma fi taxawee également taxawaayam tamit mi ngi fi, ndax lépp luy développement war na ko ñor. Donc kon ñu ngi ko ci lancé appel, jigéen ñaa ngi nii ñëw nañ fi, en tout cas bu ñu fi teewee moom lañ fi teewal. Lépp lu mu ci man gën leen a jàppale, parce que lii yomb ay jigéen ñu dajale bokk seen mutualiser seen effort di liggéey lu mel nii yombu. Waa dëkk bi également ñu jàpp ci, te xam ne nit boo ko bëggee jàppale da nga koy jàppale ci li muy yëngu. Ku ci am xew bala ngay jëndi boisson commandeel ci ñoom ci seen GIE bi nga xamante ni moom lañ bëgg a taxawal, te defar nañ ay produits yu am solo muy liggéey pour Daru Salaam Tic. Donc kon loolu war na tax donc képp koo xamante ni yaa ngi ci commune bi ak lépp loo xamante ni yaa ngi koy waaj ci cérémonie bu mu mën di doon nga consulté la, nañu ñëw fii di def seen commande di leen jàppale, parce que loolu mooy jàppale doomu aadama. Doomu aadama bu dee yëngu si dara nga xam ne lii nii boo ko ci jàppalee mu dem da nga ci jàppale, parce que ñun ñu noonu la ñuy def. Bu ñu gisee lu baax dañuy gaaw fexe ñu yóbbee askan wi dem fa. Donc kon loolu moo ñu fi indi woon, di remercier tamit ñëpp ñoo xam ne jàppoon nañ ci. Lii daal mooy nekkoon suñu teewaay tey. Li nga xam ne ma la fekk waxatu waaw waaw bi mu demee nii moom su la lay sawar ci ñëw di leen wax jàpp leen mais bu ngeen waxee ngeen may defar production bi surtout surtout loolu rek buñ demee nga xam ne ngeen am moyen bi moyen bi mën a defar ay yeneen genre bi de man am yu ndaw am yu ndax ak rooy kaay kon si ndax moom ñëpp marché bu mu ñëw marché bi di toog ci marché bi jaay ak loolu bu ko defee kenn du jënd foog am ngay defar. Bu leen yoo su dee dem ba gerte gi ñuy bay ñu ci am lu ngeen ci mën a waaw waaw rek ak laa moom bu ñu si bàyyi fi gerte gi ngeen si xam gerte gi si ngeen mooy mën ngeen dox ba gerte gi sàmm bi ngeen def yëpp dugg si gerte gi ñuy bay loolu yëpp waaye ay xalaat laa kii rek waaw. Donc mooy tax ma produit yi ñuy bay fi bisaab bii yëy mu def bisaab bu ñu leen ngeen dépa toog bisaab bu bisaab bi defar bisaab ba ngeen def bisib bi ngeen defal waaw ma ci premier yëpp ñu am mais bu ñu ko defaree mooy yokk koom-koom yomb na adduna moom day tax adduna moom day sopp man maa ma njëkk moom mootu fa mel faaw jigéen moom da ngeen di war a yëngatu ci yasal ànd ak jamono bi daan demul jëkk rek kenn toog seen kër di xaar ku la jox dara loolu jamono weesu foofu faaw ngeen kër kër yi kër kër gi ñëpp duñ marché ci dem ci marché ngay jaay ñëpp buy jaay kenn jënd foog am ñuy defar ñuy produit di jox ñuy jaay ñuy jaay waaw loolu transformation transformation moom léegi dëkk yëpp ñun ci lay wax
yeen da nga def maaka ben buñ buñ ci tamul len ñu tax nak buñ tax da ñu ci ñu ci ñu ya la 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 ya la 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 la.